Pape Thiaw Sadio Mané. Kalau Kalidou Koulibaly c'est autre chose. Oye day neex sama gars yi xool leen regroupement bii nii sama gars yi xool leen regroupement bii nii. Ils sont prêts pour jouer Coupe du Monde sans stress sama gars yi. Hop. Je suis tellement content sama gars yi. Notre joueur hop. Rafet sama gars yi rafet. Say joueurs yi pare nañ sama gars yi say joueurs yi pare nañ dañoo pare si fépp sama gars yi dañoo pare si fépp mooy match amical bi mooy match France bi dañoo pare fépp daaw ils sont prêts sama gars yi nooyi fa neex brisant yi ànd ak joueurs yi doxantu tàngal yaram bi c'est beau c'est tellement c'est normal.